Grand Yoff fii mooy Grand Yoff commune bi sax ci biir xolu capitalu Ndakaaru te état bu Sénégal jàppale ko ci ay jumtukaay yu mucc ayib yu méngoog jamono teewul it ba tey Grand Yoff mi ngi jànkonteel ak ay jàngoro yu bari ci yaramam te dara warulu ko lu dul ñàkk doxal liggéey bi nii ko askan wi bëggee jamonoy nawet wala noor lu doy waar la askanu commune bi dund ci xeetu mbalit ak ndox mu bon ak canal yu bouché inondation yi encombrement yi ci mbedd mi ak ci place publique yi lii yépp nag lii ko waral mooy ñàkk am gis-gis bu sori bu war a mën a suuxat commune Grand Yoff 25 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom ba commune bi nekk ci loxoy conseil municipal yi fi jaar yokkute waroon naa mën a am ci commune bi école primaire yi ndóol nañu ñàkk nañu doole rawatina marché yi ak ñàkk giñ leen ñàkk toppatoo tali yi ak mbedd yi dañoo tumuranke mel ni fépp mooy metti ci commune Grand Yoff ba ci dëkkuwaay yi ak mbedd yi mettit boobule foo ko natt weesu na ko ñàkkum xëy ndaw yi ci biir commune bi ak ñàkk gu ñu ñàkk yittewoo seeni jafe-jafe feeñ ci seeni dundin ñuy laaj ndax gannaaw ba ñëpp gisalee seen bopp liggéey bi ni mel ak doxalin wi ni mel yan loxo ngeen foog ni war naa mën a téye mairie Grand Yoff am nañ yéene liggéeyal sunu papa yi ak sunu yaay yi bégalit ndaw yi ak tuut tànk yi ëllëg ba kenn duñu jam mën ngeen a am beneen Grand Yoff bu gën bii te yëgsi na ba noppi